Assalamualaikum sama gaay ma leen di ziar bàyyi nga am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ci jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal yéen ñëpp. tey nag sujet bu day renversé wu directement ci politique plus particulièrement ci activiste bii di Guy Marius Sagna. ñu waxee Guy Marius Sagna nag xel day dem ci engagement yi mu am ak détermination yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci jafe-jafe askan bi. fi waxtaanee kan mooy Guy Marius Sagna réellement. maa ñuy xuus ci introduction bi nag maa ngi lay suggérer yow mi nga xam ne yaay suivre vidéo bi nga abonné et like vidéo bi bu fekkee mën nga kaa partager sa ñaar wala sa ñett xarit ñu xam lan mooy histoire Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna mu ngi gëné àdduna ci bisub le 29 septembre ci atum 1976 ci dëkk bi ñuy wax Outom nekk plus précisément ci sud Sénégal maanaam Ziguinchor mais moo ngi yaroo ci capitalu Sénégal bii di Dakar. moom Guy Marius Sagna dañ koy faral di gis ci ay manifestation yoo xam ne objectif bi mooy njariñu askan wi. nekk nit koo xam ne ku fort la ci ay ambition ak ay gëm-gëmam. et aussi moom Guy Marius Sagna kuy tiitaroo suñu kilifa diine yi la même su dee bokkul ak ñoom religion. moom Guy Marius Sagna cité na ay personnalité def leen comme référence. maanaam jàppee leen comme ay royukaayam. ñi mu cité comme ay royukaayam mën nañ see jàpp Maam Serigne Touba Maba Diakhou Ba Aline Sitoé Diatta. ki ci gën a fës nag mooy Omar Blondin Diop. moo wax ci Guy Marius Sagna ba àggal te doo wax lëjël gi nga xam ne Guy Marius Sagna lëjël na ko état du Sénégal plus précisément ci gouvernement Macky Sall ba loolu juraloon ko ñu teg ko loxo 16 fois. te ci enseignement supérieur am moom Guy Marius Sagna jaar na ci université Cheikh Anta Diop mu nekkoon ci faculté des sciences juridiques et politiques mais moom Guy Marius Sagna ñi ngi ko njëkk a yóbbu kaso ci atum 2012 jàpp 2013 mën naa ne nekkutoon moom kese moom la ak juróom-ñeenti jàngalekat. li taxoon ñu jàpp ko nag moom ak juróom-ñeenti enseignant yooyu que enseignant yooyu dañoo toggoon weeri bëri te jotuñu seen payoor. méthode bi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna jëfandikoo pour amal manifestation yooyu mooy que dafa dem ba ci digg route nationale bi mu baare ko oto demul oto dikkul. ginnaaw bi police ñëwee nag ci leen na ko ciix yóbbu moom ak 9 enseignants yooyu. waaye ci diggante 2011 2013 moom Guy Marius Sagna mooy bokkoon ci mouvement bii di M23. bokkoon na ci objectif mouvement boobu di M23 gàntal l'ex-président Abdoulaye Wade 3e mandat bi nga xam ne bëggoon na koo def. aussi moom Guy Marius Sagna moo nekkoon coordinateur non APE. APE moo ngi signifié coordinateur de partenaires économiques. APE nag buñ ko gënee leeral maanaam ay accord la yu dox diggante Union européenne ak Afrique occidentale maanaam Afrique de l'Ouest. kon na ci ay objectifu APE mooy que waa Union européenne dañoo bëggoon a jàllale seen ay marchandises plus particulièrement ci Afrique occidentale maanaam Afrique de l'Ouest te duñ fay taxe maanaam duñ fay douane. mais le 16 juillet 2019 si le gouvernement Macky Sall jàppaat Guy Marius Sagna yóbbu ci kaso ba. li taxoon ñu jàpp ko nag moom Guy Marius Sagna mooy que dafa publier woon ci page Twitter am France day waajal ay attentat jëmale ko ci réew mii di Sénégal. ginnaaw biñ ko jàppee ba mu am ñetti fan ci lañ ko yóbbu mandat dépôt mais dañ kaa mujjee bàyyi may ko liberté provisoire maanaam bàyyi ndéggandiku. ñi ko doon toppee nag mooy joxe ay fausse alerte maanaam ay xibaar yu wérul. naa ne moom Guy Marius Sagna combat bi nga xam ne moom lay mëne weetu ci ndax am na ci yeneen figure yoo xam ne ñoom ak Guy Marius Sagna ñoo bokk gëm-gëm ñoo bokk li ñuy xeex même su dee Guy Marius Sagna moo gën a wone engagement am ci xeex bi. mën naa see tudd ku mel ne Thiat bu Y'en a marre ak ñeneen ak ñeneen. mais ci atum 2017 moom Guy Marius Sagna moo dirigé woon campagne coalition bii di ndaw askan bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko doon diriger. et aussi moom Guy Marius Sagna proposé woon nañ ko ci jamono yooyu pour mu nekk député à l'Assemblée nationale bu Sénégal. ci jamono yooyu moom Guy Marius Sagna dafa gàntaloon li mu leen waxoon nag mooy Sénégal soxla na ma feneen fu dul Assemblée nationale. mais élection yi nga xam ne moo xewoon ci bisub le 30 juillet 2022 moom Guy Marius Sagna moo nekkoon tête de liste bu coalition Yewwi Askan bi fële sa Ziguinchor. et finalement s'il nekkee député à l'Assemblée nationale bu Sénégal. bi nga xam ne moom Guy Marius Sagna fal nañ ko à l'Assemblée nationale bu Sénégal mën naa ne teguwul benn yoon tànkam fi mu ko tegoon waaye daf koo gën a yokku
engagement bi nga xam ne am na ko ak détermination bi nga xam ne mi ngi koy taxawu askan wi ba am ñu ko tuddee ci député du peuple. kon gars yi lii la leen indiloon ci jëmm ji di Guy Marius Sagna mu nekk nit koo xam ne énergie wam yépp da kaa jox askanu Sénégal. bu fekkee ne ku bees nga ci chaîne bi maa ngi lay suggérer nga abonné et liker vidéo bi bu fekkee mën nga koo partager sa ñaari xarit ñu partager ko ñu xam kan mooy Guy Marius Sagna kon gars yi ñu def noonu ba beneen vidéo.